man maa di alqur'aan géej laa ku ñëw danga naan sama yiw wi day baawaan ku ma seetlu gis kiimaan man yàlla mooy ki ma wax maa gën ci lun ma sa wax sama lépp na duma la xam leen ne may qur'aan leer laa gu ñëw ngir nit ku ma jàpp dootoo weet. bismillahi arrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallimu ala almabuuthi rahmatan lil alamin nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain amma baad. mbokk yi noo ngi ci jataayu juróom-benneel di jël woote juróom-benneel ci woote sunu borom yi subhanahu wa taala. woote bii nag day woote bu am solo mooy lim woote jëme ci jullit ñi mooy ñu nangu limu yoonal lépp bañ a jël lii di bàyyi lii waaye te mu araamal topp seytaane ndax benn nu topp yàlla mbaa nu topp noonu sunu borom bi subhanahu wa taala. yaa ayyuha alladina amanu duxulu fi silmi kaafa wala tattabicu xutuwaati shaytaan innahu lakum aduwwun mubiin fa in zalaltum min ba'di ma jaa'atkumul bayyinaatu fa'lamu anna allaha azizun hakim. borom bi subhanahu wa taala nee na yéen ñi gëm yàlla udxulu dugg leen udxulu tabbi leen fi silmi ci lislaam ji nga xam ne lépp silmu la lépp jàmm la na ngeen ci duggin woo xam ne bu seen dara des na lépp dugg bu benn tànk dugg beneen tànk nekk ca biti lislaam loolu mooy kaafa. wala tattabi'u bu leen topp xutuwaati shaytaan yooni shaytaane dafa am ay yoonam yoo xam ne dala cay jaarloo ndànk-ndànk mel ne boo doon dox di jéego di seq jéego lum la tàbbal tey bu subaa mu tàbbal la ca la ca des ba keroog ngay dugg ci loo xam ne doo mën a génnati. innahu moom seytaane aduwwu mubiin noon bu leer la lakum ñeel leen yéen jullit ñi. fa in zalaltum su ngeen tarxiisee te fekk ba ngeen di tarxiis fekk na ngeen jot lu leer naññi ay firnde yu leer naññi ñëwal leen min baadi ma jaatkumul bayyinaat kon day na ngeen xam xel ne yàlla aziz la ku kenn mënta tëla xakim waaye ku xereñ la. laay jooju nag nim daanoo day tekki ne ki tarxiis te fekk bi muy tarxiis fekk na lu leer naññi ñëwal na ko ba noppi mu teggi tànkam ca fa nga ko waroon a teg yàlla nga koy xaar laay ji day wane ne lislaam diina la ju mat sëkk kenn sañu cee dolli dara ba ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam kenn sañu cee wàññi dara ba ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. lislaam mooy diina joo xam ne nanguwul dara lu ca dolleeku ndax lu ca dolleeku rek yàq ko. soo jëloon niral ci jullik timis
ñaata rakka la xanaa ñett. su waay waxoon ne dama sawar tey kon daa ci yokk ab rakka su ko tayee julli ga day yàqu. su waay sawaree ba ne tey ji daa ci yokk ab sujjóot bu ko tayee julli ga day yàqu. bu waay ne dama tayeel ba tax na kon daa ci wàññi ab rakka wala ab sujjóot julli ga day yàqu. ndax timis ak tusbaar ak takkusaan ak jullik suba gu ci nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jibril moo ko jàngal nam koy defee, jàngal ko rakkaaya. bu amoon koo xam ne daa wax ne man day nangu naa lislaam, wax dëgg yàlla nangu naa ne diine ju baax la te itam maa ngi ci biir, waaye nag yii ma gis ñu ne lislaam da koy tere ci yi ñuy lekk lu mel ne mbaam xuux mu ne bu ko kenn lekk ak yu demee noona, lii ma gis ñu ne lislaam da koy tere ko naan muy ay sàngara yee ci aju, loolu moom wax dëgg danaa dugg ci lislaam waaye man daa koy jëfandikoo. kooka dañ naan ko sa léppi lislaam matut, sa ñaari tànk duggagut benn bee dugg. bu ne man day man na maa dugg ci lislaam waaye nag woor day néewal doole sama yaram, ba tey dañ naan ko sa lépp ñëwagut, dese nga lu bari. bu ne nangu naa lislaam waaye lim naan góor ñaar jigéen benn ci miraas, loolu moom saam xel nanguwu ko, ndax góor ak jigéen ñëpp ay nit lañ te ñoo bokk ki faatu da leen a bokk jur rek. jëfandikoo am xelam ne man daal wax dëgg loolu nanguwuma ko, ba tey lislaamam setut. bu ne nangu naa lislaam waaye nag naan ku sàcc day dagg loxoom, loolu mettital la. ku njaaloo dañ lay rey, bu fekkee da ngaa am jëkkër wala nga am soxna dañ lay rey, loolu nanguwuma ko. ñii ma tudd seen lislaam wérut, bal dañ leen di wooye ñu weddi suñu borom subhanahu wa taala. suñu faatoo ca loola nag moo tax may wax, te fekk dañ koo réere te kenn xamalu leen ko. su dee dañ koo réere ñu ngi ci biir lislaam naam, waaye dañoo jàpp ne lii moom te gisuñu kenn ku leen ko xamal, su boobaa loola moo gën a woyof. bu amee koo xam ne itam daa dugg ci lislaam ñu ne ko diine ji nag moom daa am lu ñuy wooye tawxiid, muy wéetal yàlla. wéetal yàlla ci jaamu ko, jaamu gi daa yaatu, du julli dong, du woor dong. am na ca loo xam ne ca xol ba lay nekk, lu mel ne yaakaar ga nga yaakaar sa borom, xemmeem ga nga xemmeem la fa moom, yaakaar ga nga ko yaakaar ci loo xam ne moom rek moo ko man. mu daa ne loolu de wax dëgg yàlla duma ko nangu, loola duma ko nangu. su boobaa ba tey dañ naan ko yow day dese nga sa lislaam, ndaxte lislaam ci alquranul karim lañ koy jëlee, te alquranul karim daa tere ñuy jël ak jaamu di ko jëmee ci ku dul suñu borom subhanahu wa taala. borom bi nee na koo xam ne yaakaar nga ne ka nga dajeek yàlla, jëfal jëf ju baax tabul bokkaaleeg sa borom yàlla. fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. kon diine ji lu complet la, lu mat sëkk la, lu ne ñummu la. du da ngay jël lii bàyyi lii, du da ngay gëm lii nga sobental ko, déedéet. afa tu'minuuna bi ba'dil kitaabi wa takfuruuna bi ba'd. woote bi suñ borom subhanahu wa taala woote bu mat a bàyyi xel la, ndax nun kat suñ diine day diine ju mat sëkk joo xam ne soxlawut jaggaani, amut lenn lum soxla feneen, lépp mat na ci. buntu yépp lam ca jàngale mat na sëkk. jullit bi nag mën na koo réere ndax am njàngam moo xam ne daa soriwul. jullit bi mën na koo réere bu fekkee ne du diglu ñi nga xam ne ay woroomi xam-xam lañ di wax ci lislaam ju set. waaye boo duggoon ci buntub njaay
la ca nekk ci ay xeeti buntu kenn xamu num toll te lépp ay firi feccee wala nga ne faram fàccee yu yaatoo yaatu moo ca nekk yoo xam ne yëpp dañ koy wutal ay cëslaay ci lislaam boo duggoon ci buntum miraas, boo duggoon ci buntum nikaax muy takk soxna, boo duggoon ci buntum talaax muy fase, boo duggoon ci buntum nàmpal, boo duggoon ci buntum ilaa, yooyu yëpp ay bunt la yoo xam ne waroom xam-xami lislaam yi jàngale nañ ko ba mat sëkk. xeeti jëflante yi amul benn bu mu bàyyi te itam na ca gën a mate lu jëm ci alqisaas muy fayeeku ci kuñ la rayal, la ca ñëw ci ay tafaasil yoo xam ne waroom xam-xam fiq yi ñoo ko def kenn xamu nu mu toll. laay ji nee ñu mi ngi wàcc ci Abdullah ibnu Salaam, fóore la woon ci fóore yahud yi, daa dugg ci lislaam dugge ci nag ak xam. moom boroom xam-xam la woon waaye bi mu duggee ci lislaam daa bëgg a wax ne day wéyal bisub gaaw nañ ko daan màggale ca diineem jam njëkkoon a nekk. laay jii daa di ñëw wane ne nag la nga daan màggal démb ak la nga jàppoon démb soo duggee ci lislaam moom doo mën a teg sa tànk fii teg ko fee, yàlla moom doo ngay diglu. ndax lislaam loolu lay tekki, al islaam baat bi loolu lay tekki mooy jébbulu, mooy joxe sa bopp sa lépp. buñ ne aslama yuslimu islaaman fa huwa muslimun, aslama wajhahu ila allah. alquran nee na bala man aslama wajhahu lillah wa huwa muhsin falahu ajruhu inda rabbi wala xawfun alayhim wala hum yaxzanun. borom bi nee na wa anibu ila rabbikum wa aslimu lah. borom bi nee na falahu aslimu wa bashiril muxbitin. jël leen seen jëmm yi ngeen jébbal ko sunu borom subhanahu wa taala. kon wammatu gu mat sëkk, topp gu mat sëkk jëme ci yàlla mi la bind, jëme ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi yónni ci yow. bi yàlla sa borom santaane loolu ba àggal nga xam ne bëggut koo xam ne day teeli di yoxamal lee wala mu yoxamal lee di teeli, dañoo bëgg mu téendoo lépp. ni muy fonke julli noonu lay fonke koor, noonu lay fonke joxe azaka bu amee alal, noonu lay fonke dem Màkka bu amee alal, noonu lay fonke ay way juram ci ni ko yàlla sa borom santaane, noonu lay fonke ay bokkam ci jokkule ni ko yàlla sa borom sante, noona lay jëflanteeg ay bokki jullitam ci jikko yu rafet, ca njaay ma dëggu ga, ca njaay ma sell ga, nga xam ne jullit lay doon boo xam ne lislaam a koy tënk. loolu mooy jullit bu mat sëkk. moo tax borom bi nee na yéen ñi gëm yàlla na ngeen duggandoo yéen ñépp ci diine duggin woo xam ne du am benn tànk bu dugg ca biir beneen ba des ca bit. déedéet, udxulu fi silmi kaafa, wala nga jàng fi salmi kaafa. bi yàlla sa borom santaane ndigalam loolu xam na ne am na lool mën naa génne doomu aadama ci ndigal lii, te mooy nag topp yoon yi nga xam ne seytaane ci boppam moo koy dégg nga xàll, di ko xàllal aw ñoñam, di ko xàllal ñoñam, di ci këpputal aw nit. léeg-léeg sax ci biir islam ngay nekk waaye day ñëw naan la waaw lii day moom xam naa ne soo ko mënoon a defe nii bu ko diglu, nee ko man awma lu may def ak lu may bàyyi, man niñ ma def loo dong noona laay defee. bu na waxee ne la maanaa danoo bëgg nga def nangam def nangam def nangam ndax lépp lu baax la, te lépp lu baax rek am na solo, te lépp lu baax rek bokk na ci diine ji, nga ne ko déedéet, lu baax du yow yaa ma koy wax, lu baax yot yàlla Muhammad ma koy jàngal sallallahu alayhi wa sallam. te lu baax mooy lam doon def moom ak ñam yaroon, loola mooy lu baax.
ña nga xam ne yar na leen ba yàlla saa borom xëy gërëm leen ci alxuraan ñëpp di ko jàng radiyallahu anhum ñooña lañ nekkoon ba yàlla gërëm leen rek loola moo mat a nekk. nga xam ne kon doo sos laa bëgg a wax waaye da ngay sof maanaam fa diina ja yemoon bu njëkk rek boo ñëwee foofa ngay sof jàll. na Aboubacar meloon na Omar meloon na Ousmane meloon na Ali meloon na Abdourahman Awf meloon na Saad ibn Rabi meloon na Abu Darda meloon noona ngay fas yéene mel na Saad ibn Ubada meloon Saad ibn Muaz meloon noona ngay fas yéene mel mooy ndaxte yéen a bokk jënd diine ju ngeen nekk waaye bul jéem a nag sos lu yees. borom bi ne ne wala tattabi'u bu leen topp xutuwaati shaytaan yooni saytaane yi mooy sell yi nga xam ne da leen fay jaarloo léeg-léeg mel ne da nga ne yàlla waaw lii nga nuy tere nii lan mooy jublu gi mu ne innahu lakum aduwwun mubin da ngeen xam xel ne saytaane seenum noonu la boo xam ne noonu bu bér bér la noonu bu leer naññ la ta moom nim leen noonoo mooy bëgg leen a yóbbu sawara innama yad'u xizbahu li yakunu min ashaabi sair te xam na ne lay tax a dugg sawara mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy yàlla subhanahu wa taala. borom bi nee na wa man ya'si llaha wa rasulahu wa yata'adda xududahu nudxilhu naara xaalidan fiha koo xam ne mooy na yàllaa ko yonenteem borom bi nee na dan ko dugal sawara. wa man ya'si llaha wa rasulahu fa inna lahu naara jahannama xaalidina fiha abada ki mooy yàllaa ko yonenteem kooku sawara lay dugg. saytaane gannaaw sab noonu la te bu sañoon nga dem sawara day fexe ba nga mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay ndigalam mën na laa bàyyi sax nga nekk ci biir diina ji waaye day fexe ba li ngay jëfe ci biir diina ji du doon loo xam ne day am ay cëslaay ci biir alquran ak ci sunna wala bu fekkee ne wutal nga ko ay cëslaay itam ci ay cëslaay ya nga xam ne day nekk ay umumaat lay doon te yooyu daa aaja lool yonente bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ko boo xamee ne alayhi salaatu wasalaam gis nga ci ahadisam yi loo xam ne daa fekk lu waabale woon ci alquranul karim nekk am mu taxsis ko mu jëme ko ci barab sàngam jàppal ne loolu la ko yàlla sama borom sant muy wa anzalna ilayka dhikra li tubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Seytaane mooy rafetal doomu aadama bidaa moo koy rafetalal njaaloo di ko rafetalal riba jox ko weneen tur nag intérêt duñ ko tuddee riba de dañ ko tuddee intérêt mooy maslaha wala ñu ne faida ribawiya déedéet baatu faida bi mën na cee ñàkk ribawi shay ribawi lépp loo xam ne riba la rek riba la. seytaane dana rafetal doomu aadama ba rey nit seytaane mooy rafetalal doomu aadama rëy dog ay waajuram lor mbokki jullitam yooyu yëpp ay bunta la yoo xam ne seytaane mën na caa tàbbal doomu aadama moo tax sun borom yàlla subhanahu wa taala ne na ngeen moytu benn tànk dugg ci diine ji beneen tànk des ca biti na ngeen moytu di jëfandikoo seeni xel ci diine ji du am xel diine ji dañ koo tabax ci ay tuxal diw nee na yonente bi nee na sallallahu alayhi wa sallam mu am càllala goo xam ne gu set lay doon càllala gu leer naññ lay doon. xadis bi ci wax boo gisee rek leeraayu xadis bi sax moo lay xamal ne lii waxu yonente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lu teeg waxu yonente yàlla Muhammad ci waat yi lay njëkk a feeñe ci féewaloo ga ci ay jublu lay gën a feeñe ndax yàlla ay waxam du tebbeeku amul jenn waxam ju ñëw di tebbi ja des moo tax borom bi day wax ne xanaa du ngeen seetantal alxuraan moom day bu doon day téere bu bàyyi ko ci ku dul yàlla kon da ngeen ci gis ay wuute yu bëree bëri yu bokkut moo tax alxuraan laay mën na caa ñëw nga ñàkk koo xam jeneen laay ñëw di la ko leeral wala jenn laay ñëw ci am loo xam ne da ko caa bëmbësal jeneen laay ñëw gën la koo leeral. xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam noona la demee da ngay boole lépp door a xam buntu bi lan lañ ciy wax waaye buntu bi mënoo beddi xadis bi
dégg nga ne moom ngay jël bàyyi beneen xadis bi nga xam ne moom bii ñoo bokk ci benn buntu bu ñuy wax. léeg-léeg yonent yàlla Muhammad toog Aboubacar toog mu wax Aboubacar dégg léeg-léeg mu toog Omar toog mu wax Omar dégg jamono boobu Aboubacar nekk fa su ko defee Aboubacar lam dégg su ko booleeg li Omar dégg ñoom ñëpp ci yonent bi lañ ko dégg sallallahu alayhi wasallam loola ngay boole ngir nga mën a am hadis boo xam ne si wala hadis yoo xam ne yu mat sëkk lay doon ci benn buntu bi bu dee buntu julli la ca ñëw ci hadis yëpp ngay boole ngir door a mën a am julli gu mat sëkk bu dee ci wàllu sangu farata la ci ñëw ci hadis lépp ngay boole door a mën a am sangu farata gu mat sëkk ak mbooleem nag yi nga xam ne si ñoo ñëw ci buntu boobu yi mbokki julli yi borom bi subhanahu wa taala nee na bu lii lépp jàllee nag nit dolli ci lislaam mbaa mu wàññi ci lislaam mbaa mu soppi ci lislaam te fekk albayinaat muy firnde yi leer na naññi kookee na xam ne yàlla day aziz la yàlla day hakim la fa in zalaltum min baadi ma jaatkumul bayinaat faalamu anna allaha azizun hakim daa bokk ci kii maa nekk alquran mooy borom bi buy daaneel laaya tur yam koy daaneele day wane nam sofaloo ak lam doon wax te njëlbeenu laaya ja su ngeen tarxiisee su ngeen teggee seen tànk te mooy yokk mbaa ngeen wàññi mbaa ngeen wottee leneen diine yàlla ji te fekk albayinaat leer na nañu fi yéen da ngeen xam ne yàlla aziz la yàlla hakim la loolu gis nga ni mu wuteeg laaya ji naan illa alladina taabu min qabli an taqdiru alayhim ba mu des ña nga xam dañoo tuub te fekk muhaariboon yi la na wax innama jazaau alladina yuxaaribuuna allaha wa rasulahu wa yas'awna fi l ardi fasada an yuqattalu aw yusallabu aw tuqata aydihim wa arjuluhum min xilaaf aw yunfa min al ard dalika lahum xizyun fi dunya wa lahum fi l axirati adabun azim dañu illa alladina taabu min qabli an taqdiru alayhim xolim ko tëje faalamu anna allaha gafuru rahim faalamu anna allaha gafuru rahim kon mi ngi noonu nañu bàyyi xel bu baax a baax ci ne lislaam xel du moo koy doxal lislaam du xalaat moo koy doxal lislaam waxyu la diina la ju bàyyi koo ci alquran diina la ju bàyyi koo ci njàngalem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla na nu yàlla defal dégg ak topp may noonu boo doon ay jullit dëgg-dëgg ni na ko yàlla sama borom sante wala tamutunna illa wa antum muslimun rik waaye bu leen dee te fekk doon leen ay jullit yoo matul yàlla loolee la ñuy ñaan sunu borom subhanahu wa taala wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin